asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ginnaaw ba leen nuyoo siyaar leen maam tey ñu ngi fii ci kër Serigne Abdou Samane Mbacké taxaw ak jëwriñu soxna yi ak jëwriñu waañ bi jëwriñ maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi nan la. soxna Roqaya. soxna Roqaya mu mel ni yaa jiite maanaam li nga xamante ne mooy soxna yi maanaam ñu lay laaj rek sa digganteeg soxna yi nu mu demee. balaa dara maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax que ni kontaan nañ trop am nañ mbégte tamit aussi soxna yi de moom xanaa defuñ ñu lul njàmbaare rek fu dëgg neex yàlla neex nañoo ñu liggéey neex nañoo àndal te li ma ci gën a neex ci ñoom mooy dañoo booloo ñun ñëpp àndandoo nekk benn duñ nëbboo ci dara duñ réeroo ci leen nag. li ci des tamit mooy wàllum liggéey bi kontaan nañ tamit ci yéen bu baax képp koo xamante ni teew nga fi gis nañ pas-pas beeg liggéey beeg yëpp kontaan nañ ci bu baax waa Ahlou Café waa DTS buñ demee dañuy juum waa Sadatu Daaray ni ñëpp daal kontaan nañ daal maanaam daal di leen wax ne daal cant gi moom sëñ bi moom sëñu ñëpp la ndax ku ne sëñ Abdou Samane Mbacké moom yaakaar naa ne moom siiw na ngaay ñëpp a ko xam te tamit aussi macha allah daal ñun daal kontaan nañ moom daayira bi tamit daayira ñëpp la ndax am na ñoo xamante ni yàgg nañ fi am na ñoo xamante ni tamit aussi ay gan lañ fi ñoo ngi fii doog a ñëw te tamit di ñaan tamit ñi nga xamante ni tamit dañoo bëgg a bokk si tamit la voie est libre yaata nañ leen ko neexee yàlla ñu ñëw nekk ci liggéey bi ndax liggéey seen Touba moom tànk kanam rek la am waaye yaakaar naa ne amul tànk ginnaaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ni kontaan naa ci bés bi. jërëjëf soxna Roqaya mu mel ni sax li nga bëgg a wax lépp daal sa xol dafa kii am na mu def ba maanaam doo ko mën a génne waaye nag kàddu yi yëpp yegg na macha allah kon ñu ñëw ci jëriñu soxna waañ wi rek maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar. tur bi nan la. soxna May la. soxna May noo gisee liggéeyu waañ weeg soxna yeeg àndin bi. liggéey waañ moom macha allah ndaxte ànd nañ ci baax na trop. mbooloo na nekk nañ benn tamit ñun ñëpp a baax. yal nañu Sëñ Tuubaa dool lépp. amiin ñun ñëpp ñu mën a àndaat. amiin ci baax Sëñ Tuubaa. amiin waaw kon maa ngi yemale foofu kàddu yi ndax xam naa ne yéen daal li ngeen bëgg a wax lépp xam naa ne daal moom daal seen xol am na mu def ba daal ngeen bëgg a tënk kon sant naa leen yéen ñëpp di ñaan yàlla ak Sëñ Tuubaa mu gën leen a boole ngeen gën a nekk benn ànd bi gën a yàgg ci barke Sëñ Tuubaa ba kenn du fàtte sa morom ci barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar tey nag ñu ngi fii ci cant Serigne Abdou Samane Mbacké ñu taxaw ak seen jëwriñu waañ yi jëwriñ maa ngi lay siyaar. waaw yal na yàlla nangu siyaar. tur bi nan la. Mbaye Dieye la. waaw Mbaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax waaye nag ñu mel ni daa mel ni yéen a jiite waañ wi ñu doon laaj liggéeyu waañ bi maanaam noo leen ko gisee pour l'instant. waaw liggéeyu waañ wi day actuellement ñi ngi ci waaw ñu ngi ci di jaayante bu baax bokk ko suñu mbokk taalibe yi man ak Assane mi ñu doon jëwriñu waañ yi jiite ko ànd ci ak mbooloo mu takku nag actuellement nii moom ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax. léegi ñuy laajaat comme ça liggéey bi maanaam ñoo diggante daaw ak ren maam ren yokkute gi nu mu demee ren. waaw sant yàlla ndax ñu ngi gis yokkute bu baax ndax boo gisee li nga xamante ni bi tey nombre bi ñu am moo doublé que bi ñu amoon daaw kon ça veut dire que yokkute mi ngi am bu baax mi ngi bu baax ndax yàgg nga dégg ñu la mbiru Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la wax dëgg yàlla ñu ngi ci gis yokkute bu rëy waaw te ci kanam incha allah di nga xam ni yokkute am na bu baax a baax. jërëjëf Mbaye kon ma ñëw si jëwriñ ma jël maa ngi ziar. jërëjëf baax tur bi nan la. Assane Diop. waaw mu mel ni Mbaye tënk na waaye ñooy laaj rek comme mbokki taalibe bi nga xam te ni da leen jàppale ci waañ bi loo leen sant maam loo leen wax. waaw kon li Mbaye wax rek daanaka sant ñëpp te gërëm ñëpp wax dëgg yàlla parce que taalibe yëpp ñëw nañu ñu ngi si liggéey bi ñu ngi si xidma bi waaw loolu daal wax dëgg yàlla ak par rapport daaw daal am na yokkute bu wér waaw loolu daal laa si seet. jërëjëf loolu moom maam li ñuy wax sax naan Sëñ Tuubaa mu amul tànkinam rek la am di ngeen ñaanal tamit jëriñ ji ngeen nekk nii chaque année yàlla gën leen a kàttanal rek gën leen a may maanaam doole ba ngeen jënd ay nag ki gileem ci baax Sëñ Tuubaa Mbàkke jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ginnaaw ba leen nuyoo siyaar leen ñi ngi taxaw ak ñi nga xamante si ni maanaam ñooy jëriñ yoo xam si ñooy wàllum yu sedd yi jëriñ maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay ziar sëñ bi. tur bi nan la. sëñ Fallou. sëñ Fallou mel ni yéen a jëlee wàllum maanaam naanu yi ñu doon laaj rek maanaam wàllum naanu yi noo leen gisee liggéey bi daal. waaw liggéey bi moom wax dëgg si yàlla ñoo ngi si kawam normal waaw amuñu si benn problème ñoo ngi seddal gars yi ñoo ngi leen jox café ak ndox mi kenn du manqué ndox kenn du manqué café
waaw. ndax boo xoolee wàllum séeréer daa xaw a nekk lu xaw a metti ndax boo ñëwee jox ma fii xam nga day xaw a metti waaye yéen liggéey bi comme nu mu demee ci yéen seen côté yomb na seen côté wala nu mu demee ci yéen. non affaire moom méttiwul moom affaire moom amul benn problème buñ ku la laaj rek nga jox ko loolu problème moom waaw. jërëjëf maa ngi nuyu. Malaysia tudd nan la. Baba Mbaye. waaw Baba ñu gis tamit ba léegi maanaam yéen bokk liggéey mu mel ni waaye comme ça dafa mel ni tënk na na la gisee par rapport daaw ak ren gii maanaam ci wàllum naanoo yeeg yooyu moom avancement na la ko gisee. waaw am na changement bu baax a baax moom. waaw. xanaa kon ñu kii rek mu mel ni tënk ngeen kàddu yi ñu ñaanal leen rek yàlla ak sëñ bi gën a yokk xéwal yi ba chaque année muy gën di yokk rek ci barke sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf.